ay cuma gi noonu nee naa leen ne jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew Serigne Dramé Wakana Haqqan di Serigne Laslaar di Serigne bu yàlla baaxal ci wàllum ñaan yow mi nga xamante ne da nga amee rab sonal la wala cat sonal la wala nga bëgg li nga xamante ne mooy kaaraange bëgg wërsëg bu yaatoo yaatu ñëwal jëflanteeg Serigne bi ci lu baax bu ko defee nga gis li nga xamante ne mooy résultat yow mi nga xamante ne da nga bëgg si jaaro yi ay jaaro ubbeeku Serigne bi moo ngay jaaro yi nee naa leen jaaroom benn jaaro la ci réew mi yow mi nga xamante ne da nga bugg tukki nga dugg fu nekk mënoo tukki boo ñëwee si sëriñ bi di nga tukki incha allah waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg nopp muy góor muy jigéen sëriñ bi dox ci li nga xamante ne mooy nopp du yàgg dara nga gis résultat waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg bayre bu saf sàpp foo taxaw gars yi naan la yow la ñëwal si sëriñ bi waaye yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan di gaaw a daanu sëriñ bi moo nga garab goo xamante ne bu la ko joxee kër ga dina neex ba jigi dayoo waaye yow mi nga xamante ne da nga amee hémorroïde moo xam interne wala externe sëriñ bi moo ngay garabu hémorroïde yi nee naa leen kenn la ci réew mi numéro maa ngi noonu képp ku bëgg a jëflante ak sëriñ bi woo ko mu wax la fu mu nekkee. Eumeu Junior Mame Mor bu Fass moo ñu wan ginnaaw moom lañ jaakaar loolu noonu ndeysaan Modou Mbaye Mame Mor Kara Dollé moo ko indi Mame Mor bu Fass Eumeu Junior Mame Mor bu Fass Mame Mor mu fi mujj bébé guy gi moo ko daan ndeysaan Mame Mor bu Fass Mame Mor bu Fass Eumeu Junior ñoo ngi ca côté saaku yi ñoo ngay lang ndeysaan maa ngi nuyu Kara Dollé le grand champion aca Eumeu Junior Mame Mor bu Fass moo ñu wan kanam noonu Mame Mor moo ñu wan ginnaaw sonko amagul dóor amagul ci ñaari mbëri waa maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy Rima Saliou borom parcelle maa ngi koy nuyu di ko siyaar ndeysaan waaye Max VIP suma xarit bi téer bu màgget bi téer bu mag bi lu mu taggu ci réew mu baaxul Eumeu Sène Mame Mor dara xewgul waaye mbokk yi ndeysaan Mame Mor jël na Eumeu lan moo nar a xew ñoom ñaar Eumeu dóor na génnee ko jël na ko moo ngay dóor Eumeu Mame Mor ñoo ngay bëree jàppante nañ Eumeu ràcc na li nga xamante ne mooy tànk yi Mame Mor noonu tamit Eumeu Mame Mor Eumeu ngay dóor ku nekk yaa ngi nengeñ sa morom ndeysaan Eumeu ngay dóor ci suuf ay hypercule waaye Mame Mor moo ngay téye Eumeu dóoraat na waaye Mame Mor xañ na ko jàppante ndeysaan Eumeu ëñ na ko Mame Mor rasu Mame Mor bërekat la ndaanaanu bëre la ndeysaan Eumeu nga dóor ci suuf
moo ngi dóor Mamor da koo bëgg a bëtt daw na bëtt ko Mamor Eumeu Junior ñoo ngi sa jàppante ba xale yaa ngi xeex ñoo ngay bëre ndeysaan waaye Ndiol Walo maa ngi koy nuyu borom Kër Massar du nuyu président des jeunes Sora Sarr suma xarit bi Mamor ngay bëruloo ama jël na ko laa ilaaha illallaah jël ba rëy na ama daan na ko jël ba rëy daanaan la ak ko le grand champion ah saa bu muy bëre gaa yi tous xanaa xalaat bi non non gaa yi ndeysaan moo ngi noonu Garga ak Ndiaga Dolé Garga 2 Ndiaga Dolé ñaar poids lourds yi ñoo ngi ci digg géew bi ñoo ngay leetoo ndeysaan Parcelles ak Guédiawaye combat derby la Ndiaga Dolé Garga mooñ woon ginnaaw ndeysaan Ndiaga moom lañ jàkkaar loolu noonu ndeysaan ñoo ngay leetoo Garga même na Ndiaga génne na ko gauche droite dóoral ma dóor daan na ko Ndiaga daan na Garga laa ilaaha illallaah mbëru kalse ba daan na mbëru kalse ba daan na Garga li nga bëree baaxul jëlal ma Garga moo ngay dem ànd ak coach Lato Ndiaga Dolé am na ndam lu rëy laa ilaaha illallaah Serigne nekkate Ndiaga du comédien kenn Ndiaga mbër la ndeysaan ziar waaw sant doy baax ziar naa la jëloo ziar gu wér maa ngi jàpp ñu sant ba am dula Sëñ Mor tey Ada Fass mu bëree stratégie mu bëree tey waaw bëre nañu war a bëre li ñu yaakaar mu ñu may ndam xam nga mu demee ni sant rek am pour après ñu waxtaan dëgg la aja moo ngi noonu ndeysaan kuy dóor mu daanu loolu dëgg la lamb gis nga li ñuy wax rek chaque jour ma wax leen ko bu kenn wax ci lamb lu ñëwagul de am nga droit di ñaanal sa mbër am nga droit di ànd ak ku ne man kenn musuma dégg ci benn live mën a diw day daan diw kenn musuma dégg ci benn internet mën a diw day daan diw mbër mu ma àndal nag dinaa ñaan yàlla na ma ko doon ñaane yàlla di ma may ñuy am ndam bu ma yàlla xañee damay yàgg naa indi mbër yàlla xañ ma te damay dem mais sant yàlla daal sant yàlla daal gëm-gëm rek sëriñ Saliou mais am ngeen mbégte daal ci Ada Fass bi mu bëree waaw mais jàmbaar la quoi parce que wane na ne jàmbaar la liñ ko santoon ci combat bi ñëw na bëri na ko tenté na ko mooy réussir na combat bi réussir bi mooy ñëw na jàpp na def na li mu war a def yàlla ñëw ak dogalam waaw muy santaat yàlla rek doole la wala lan la ci ndi ko Lac de Guiers daane waaw loolu da ciy xaw a joué tuuti quoi da ciy xaw a ok ndeysaan Aba ngi noonu Aba Kara ndeysaan Aba ngi noonu waaw loo expliqué
jërëjëf Serigne Touba maa ngi ziar ñëpp. c'est que lamb dafa doon loo xamante ne dafa doy waar man moom yàgg naa fee indi ay mbër waaye sama saak baa ngi nii ni ma ko indee ci buntu bi laa taxaw kaay leen jël bagage yi kaay leen jël bagage yi man bi mooy dugg daanaka boobu arbitre soufflé na. barki Seydina Mohamed sama bagage bu duggoon ci biir stade bi aada du daanu. sa bagage bu duggoon si stade bi aada du daanu. barki Seydina Mohamed du daanu bu daanoo dootuma ñaanal ci mbër. ok démb laay door a dugg ci lamb ji démb laa ciy door a dugg. damaa ñëw taxaw fee police yi teye fa gars yi maanaam gars yi ñi ànd ak gars yi tamit man taxaw naa fee woote ba sonn kaay leen jël bagage yi kenn wuyuwuma kaay leen jël bagage yi ba arbitre soufflé. ok baa ñu faat ñu tur bi. mais bésu defet man Pape Ndiaye laa tudd. Pape Ndiaye. mais indi naa fi ay mbër indeeti fi ay mbër bu ñëw barki Serigne Saliou am na fas bu may sukk takkal ko mbër ci baaraam bu mag bi. waaw bés bu ma ko takkalee mbër ñu daan ko dootuma ñëw stade. allahu akbar. billaahi wallaahi dootuma ñëw stade. mais jàpp nga ni lamb ji gàllaaj la wala. non lamb ji mystique joué na ci mais la déguère mbër man yàgg naa wax ak moom aada man yàgg naa wax ak moom nee naa ko fan yii yëpp maanaam dañ ciy déggante ma ne ko la déguère li koy daan maanaam faw ñu am ngemb loo xamante ne ma ne ko jëndal perkaal bu weex ma suul ko ci ay armeel bu amee ay fan ñu suli ko bu ma ci liggéeyee li ma ciy liggéey boo tiyanteeg Lac de Guiers bu marché wut da nga koy daan waaye Lac de Guiers bu marché baaxut lamb ji Lac de Guiers maanaam day nit koo xamante ne lamb ji doonut woon loo xamante ne dañ koy téye ci cadre mystique lamb ji loo xamante ne aada day takk loo xamante ne Lac de Guiers du marché lamb ji loolu la woon. waaw loolu la laajoon. lamb ji loolu la laajoon. kon daan dinaa la seet suñu waxtaane ko incha allah. amul benn problème. ok jaajëf.